buur woolooti alim ca pénc ma bi alim wuy see buur ne ko boroom xam-xam bu rëy bi dama yor fukki ëmb yu ma yéene sa ñeenti jongo may ca sa kër bëgg jaarale ko ci say yoxo ngir séddale bi jaar yoon ba kenn ci ñoom du mer alim ne ko buur dégg naa li nga wax su ma demee dinaa jox ku nekk ci ñoom li muy yelloo cër moom du rëy du tuut boroom lay tollool buur xool njiitu dag yi koo ko wax ci kaw ne buur nee na teraanga yi yemb ci kanamam fukki dag dikk ku nekk yenu ëmb buur ne ëmb yépp kër alim lañ jëm njiitu dag yi alim ak dag yi yenu jiitle bi ñu yeggee dag yi yennee ko dellu kër buur seen njiit des fa ngir fekke séddale bi alim woo ñeenti soxnaam yi ne leen buur a fi yónnee fukki ëmb yii nee na ma séddale leen ko ci ni mu ware jabar yi àndandoo ne ñu ngi lay déglu nijaay alim tànn ñeenti ëmb féetale faatu mi aawo bi tànn ñetti ëmb féetale bintu mi ñetteel bi jël ñaari ëmb féetale ñaareel bi di aysatu jël benn ëmb bi des jox xuri mi ñeenteel bi fukki am ñett di jàmbatee ki amul lu dul benn jëru la limaale xuri ni law tàccu ñett alim ne ko su ma jëlee ëmb bii lu paal leen raxas maa ko naan aysatu ak alim ne ko say ñaari ëmb ngoog yóbbul foo xam bintu sukk ne nijaay doo wax walla nga def ma am lu ma ci bëgg mbaa bañ waaye nag sa séddale bii jaaxal na ma ndax séddale li ma ci xam ci saa xam-xam su gàtt mooy yamale faatu moom it sukk waaye yëgg suuf ne nijaay bala maa wax dara dama yeesal sama njëbbal ci yow loo wax ak loo def lu nekk ànd naa ca sa séddale bi dal na sama xel ndax ku xam la ca biir lépp xam ni yoon nga topp te jàdduloo ngir suuxat sa nafsu su ma sañoon nag nga dind ci li nga ma féetale jox sama rakk yi ndax bëgguma kenn ci ñoom di la mere alim boole leen tontu ñoom ñépp dégg naa bu baax li ku nekk ci yéen wax buur daf ma sas fukki ëmb yi daf ne naa ko séddaleenu jaar yoon loolu laa def ñetti soxna yi ne ko soo toppoon yoon kay def lu jub yemale cër yi sa bëgg-bëgg dong nga topp ba coow lu jàppee kaw jàpp suuf njiitu dag yi ne alim nanu dellu nun ñépp ca buur moom su séddalee kenn du ca teg baat alim ne loolu sax ma gënal buur bi mu gisee njiitu dag yi alim ak ñeenti soxna yi jiitle buur dafa muuñ ba bañ yi feeñ ne yaakaar naa alim jubóowul ak jabari njiitu dag yi ne buur ni nga xalaat moo am de alim séddaleem bi jabar yi ànduñu ci buur laaj nan la alim séddalee fukki ëmb yi mu ko jox njiitu dag yi ne séddale bu doy waar buur féetale na aawo bi ñeenti ëmb ñaareel bi ñaar ñetteel bi ñett ñeenteel bi benn kese buur ni jàkk alim ne ko boroom xam-xam bu rëy bi ndax mën ngaa wax mbooloo mi ci li nga sukkandiku ba séddale su lay neex buur lu waral nga féetale aawo bi ñeenti ëmb alim ne buur faatu baax na ci boppam baax na ci man baax na ci mbokki boppam te xatalul samay bokk buur ne ko juboo naa ak yow ci cëru faatu jàllal ci ñaareel bi aysatu ñaar laa ko sédd ndax baax na ci boppam baax na ci man mi koy denc sëyam xajalu ci kenn buur ne ko xel nangu na li nga ko sédd bintu ñetti ëmb laa ko jox ndax moom bëgg na boppam bëgg na ma yaatal na mbokki boppam ba tey juboo naa ak yow borom benn cër bee des kon xori moom daa ràngoo taaram di niitu ba yëgul kudul boppam faalewul jëkkër yaatalul mbokk toppatoowul goro moo tax ma jox ko benn ëmb dong buur xaddami ko bu baax ngir kàddu yi mu fas yéenee dénk mbooloo mi leer mu ne tekk ab diir ba kenn déggatul sax weñ wuy naaw mu soog ne xam leen ni ànd naa ci ni alim séddale yamale la ci ñi ëpp ci nun natt waaye su ñëpp yemee cër am ñu gedd jigéen ñi ci mbooloo mi maa xam ngeen ni séddale bi alim def yéen lay jàngal ni ngeen war a toogee ci seeni néegu sëy roy leen faatu
yaatal leen seeni xol ak seeni kër bàyyi leen di xatal seen sëy yaatal leen ko ngir ñi ci bokk ñépp xaj ca wërsëg kenn du ko wër mooy wër borom xol bu yaatu mu gane ko su ma juumul noonu nga ko fi waxe woon alim ne juumuloo buur sunu yaatalee xol yi yaatal kër yi sunuy wërsëg yaatu ba jaaxal nu te jigéen juy sëy yaatu dafa bokk ci jikko yu ko mag ñi soxe buur ne foofu war naa leer alim yan jikko la mag ña di soxe jigéen su dee sëy sox sax ci maq doom la jekk alim ne sox dañoo foog ni ci fetal rekk la baax moo ne jigéen juy sëy balaa war baayam ak mag ñi dañu koy sox li ko waral mooy sëy xare la kuy dem xare nag dangay gànnaayu jikko ju rafet li jigéen juy sëyi di gànnaayoo suñu ko muuree mu war a fanaani kër dañu koy dénki jikko yi mu yóbbaale muñ kersa teey woyof yaatu téye tànkam ak làmmiñam te dégg ndigal jikko yooyu jigéen ju leen làmboo da ngay weesu jabar doon soxna di nga not sa jëkkër notaale say goro te coow du jib. dafa amoon benn buur mu amoon benn doom ju jigéen mu yar ko ba mu nekk jànq mu ne sama doom jii de duma ko may ku dul buur te doom ji mu fa amit buur lay doon ku ñëw ci këram di seet si jànq bi ngir bëgg ko soxna rek bu la waxee loolu nga daal di wàññi ko. benn buur daal di dégg loolu daal di ñëw ci moom ne ko man de loolu nga wax mën naa ko ndax man buur laa. baayu xale bu jigéen bi ne ko ndax mën nga doom ji mu fa jur rek mu nekk buur ne ko waaw baay bi may ko ndaw si dem sëyi ca kër buur ba mu sëyee fekk na fa 4 fukki jabar buur fanaan ak moom ba bët set mu woo jaam yi ne leen àndi leen ak kii mu dem liggéeyi ci yéen na dëkk foofu ci yéen lu ngeen di liggéey rek na ci ànd ak yéen. ndaw si ànd ak jaam yi dem taxani mu nga ca roon ma ca teen ya mu nga ca soq ba nekk ca póon ma ak togg ga bu ñu toggee ba noppi mu yenn ñam wi ñëw tegal ay wujjam. buur daal di rey lu aw nag ñu fees ko séddale ko 4 fukki saam ak benn 4 fukki jabar yépp ku ci nekk yónni sab jaam mu jëlal ab saam mu des fa benn saam muy bu seet bi saam ba yenn fa ba fanaan fa kenn jëlu ko ba ci ëllëg sa buur romb ko fa te waaw yàpp wii dey démb ba léegi mu ngi fi xanaa sama soxna yi dafa am ku ci tukki ñu ni ko déedéet buur mu ne kon saam bii nag ku ko moom ñu ni ko ñun kat 4 fukki saam ak benn lañu ko def mu ne leen ku leen ci tegloo benn ñun kat buur dañu fay gisub seet moo tax ñu saamaale ko. buur ne leen bu leen ko defati ñu nekkee noonu lu ñuy séddale ci kër gi rek duñu ko ci boole. dañu toogee lu xaw a jege at benn jaam ñëw ci buur ne ko buur sa jaam bi nga fi indi woon kat xanaa dafay indaale ëmb ndax wasin na biig doom bu góor. buur ne ko jël leen doom ji indil ma te ngeen bàyyi ko fa. ñu indi liir bi jox ko buur mu jël ko dénk ko jabaram ji mag ji mu gën a wóolu. wasin wa nekk ak meritam ca liggéey ba rek ak togg ga muy indil ay wujjam bis bu nekk mu boole caag di leen fóotal seeni yére ak seeni yérey doom. ba mu toogee ay weer ba buur soxla ko dafa yónnee woolu ko ba mu neppee ci moom yebalaat ko fa mu nekkoon ci jaam ya. ndaw si biiraat jaam ya mu nekkal di ko ngurumtoo naan kii moom xanaa dafa amu far ci jaam yi ambati na de. ndaw si nekk ku ëmbam rek ak naqaram muy muñ di muñ ba mënatul mu dem ca baay ba ne ko baay ndeke da nga maa jaay ma dib jaam. baay bi ne ko jugal te nga lagg dellu ci sab sëy dama bëgg nga jur fa doom yu baax. mu delloo ti ca njaam ga noonu la nekke ba am fa 4 doom yu góor. doom ju judd rek buur jël ko jox jabar ju mag ji. xale yi nekk ak seen jabaru baay bi leen yar ba xaw a dëgër yaay lañu koy woowe ndax moom lañu xam. benn bis ki ci gën a mag di jàppanteeg doomu baay bi xale bi ne ko cam yéen ay doomi jaam rekk ngeen sama yaay juru leen yéen seen yaay jaam la mu nga ca jaam ya boo weddee loolu sax nga ñëw ñu dem ma wan la ko. ñaari xale yi àndandoo ba ca dëkkuwaayu jaam ya kon nga wan ko yaay ja ca biir jaam ya. xale bi dawee fa ñëw ci ki leen yor ne ko yaay ñii nee nañu jurulooñu suñu yaay jaam la mu nga ca jaam ya. mu ne leen xale yi dey dañoo sob rek waaye nag fenuñu. xale yi daw ak seeni jooy wuti seen baay
ngir laaj ko li ñu leen wax dëgg la am déet. seen baay ne leen seen yaay kay du jaam, dafa nekk ak ñoom rek waaye du jaam de. xale yi ne ko ah baay, ndekete yoo sunu yaay jaam nga ko def, te dégg nañu ne sunu maam buur la, kon dinañu dem sunu kër maam takk xare te dinañu xeex ba génne sunu yaay ci li mu nekk. seen baay ne leen loolu kay matu ko, takk xare jaru ko. buur daldi woo géwalam ba ne ko na nga woo waa dëkk bi yépp ñu daje ci penc mi àjjuma, dama leen a soxla. àjjuma ja jot mu woo doom yépp, waa dëkk bi ñépp a ngi toog. buur ne leen ana ngeen sama doom yu góor yi? ñépp jege si ko. mu ne leen sama xeej bii maa ngi koy samp, ku ko sempi ci sa liggéeyu ndey nga koy sempee, te ku ko sempi rek yaa may donn. taawu aawo bi ñëw ne xeeju baay bii fas naa ko yéenee sempi ci sama liggéeyu ndey. mu ne ca xeej ba di ngoti ba sonn mënu ca dara. mu ne lii daal wax dëgg mënuma koo buddi. taawu ñaareel ba ñëw moom it jéem ci liggéeyu ndeyam ba sonn mënu ci dara. ñu jàppoo ko noonu ba taawu ñeent fukki jabar yépp jàll, kenn mënul fexe ba buddi xeej bi. seen rakk yi topp ci ñoom it ñëw mënuñu ci dara. buur ne ginnaaw yéen ñëpp tere ngeen sama ñeenti doom yu ndaw yii, kon nañu ñëw bokk, muy doom yi mu am ak jabaram jooju mu teewoon ne jaam. ki ci gën a mag daldi ñëw ne xeej bii maa ngi koy buddi ci sama liggéeyu ndey. naka mu ne ca tegg loxoom rek xeej ba ni mboqet. ñu ne ah déedéet, lii dañu ko war a suulaat. li ñu ko yëngal lu yàgg moo tax mu gaaw a génn. buur sampaat ko ba mu gën a dëgër na woon. taaw ba buddeeti ko, mu sampaat ko, ñaari doom ja sempi ko. ñoom ñeenti ñëpp ku ci nekk sempi na xeej bi ci liggéeyu ndeyam. buur ne mbooloo mi gisal ngeen ko seen bopp, kon ñeenti ñii ñoo may doon. ñoom ñeenti ñii nag seen ndey mësula lekk terey lay, mësula lekk yàpp wata boor, mooy taxanal seeni yaay, moo leen di toggal di leen fóotal. kon nag ku sa ndey liggéey nga añ, ni ko wolof di waxee rek liggéeyu ndey añub doom. gannaaw ay at ba seen baay faatoo, ñeent ñi mu waxoon ñoo koy doon ñu war a fal ki ci gën a mag. taawu aawo bi ne du ci dal, man maa war a wuutu buur ndax man maa mag ci doomam mi. waaye waa dëkk bi ak dag yi ak jaam yi ñépp ne nun li buur waxoon rek la ñuy def. ñeent ñii mu waxoon ñoo koy doon ki ci gën a mag la ñuy fal. ci noonu lañu ko fal muy buuru dëkk ba. nu ñambaas ci as lëf lool mën naa jariñ. dafa am ñaari mbir yooyu dañoo niroo te bokkuñ, muy sëy ak sëy. mu amit yeneen ñaari mbir yu ni mel, muy am soxna ak yor soxna. jamono jii nag jigéen ñi sëy yi ñoo ëpp ñiy sëy, góor ñi am soxna ñoo ëpp ñi yor soxna. moo tax sëy bu jag jafe. nettali bii ci benn dëkk Waalo la xewe woon. Coro Biige Asta Mbooj ak Maysa Saa Xewar Mbooj bi leen sëy di boole genn kër, benn ëtt, benn néeg ak benn lal, fekk na mbokk boole leen ba ñu juddoo. Maysa doomu ni jaayu Coro la. Coro ndayu Maysa lañu ko duppe. ñii ñaar derete leen njëkk a boole, ku ci naaw dal ci caru garab doo jaaxal mukk sa moroom, ndax dana naaw fekk si la. ñii ñaar ñoo bokk jom, ku ci nekk fit ngay deme. booy seet ba mu yàgg sax da ngay jàpp ne Coro gën a fees ak jikkoy ceddo. ku ko ni coy mu ne la gel, ku ko wokk mu xori la. mag ñi nag nee nañu ñaar ñu gudd bakkan duñu fóonante. mbaadu looloo tax Maysa ak Coro duñu jaaroo taal. Maysa daa bëgg baatam te Coro daa mel ni fas wu ñu tàggatul. tey ñoom ñaar ña nga tool, ku ci nekk nga sëgg di bay waaram. kanamu Coro ngi xiin, gët yiy melax. bu doon asamaan nu mën a kitaabu ni léegi mu rotal dooñ ñi ndox. xoolu Coro neexul dara tey, mer mu indaale tool da koo fanaanoo. ku xam ndax ëmb ba ndaw bee diisal xolom, wala boog kàddu yu ñagas yi mu jokkalanteeg Maysa biig moo tàngal yaramam yëkkati xolam. li tool bi rëy rëy genn garab dong nga fi ni sàtt ak i caram, ne liif ak i xobam. guy la, guy gu am jëm, di misaal boroom kër gu naqari deret. bu njaboot gépp làqu wàcc ko mu ni yiif ci digg ëttam, di bëmb ni tukkal gu sippi. guy gee ngi uufas ndaa sukku beer ëpp ñu teg ca kook. ci wetu ndaa li maq doomu Maysa nga fay wéere. saa yuy dem tool Maysa day yóbbaale fital ngir su noppee bay dugg ci gott bi rëbb lu Coro Biige def ndawal. mi Maysa Saa Xewar ak Coro Biige di samp seen gopp jofal taatu guy ga
dafa mel ni dañoo yëgoo ñoo yegg seendoo yóotoondoo koog bi. Maysa ne Coro Biige xaaral ma naan jox la. Coro lànk luy ndeyam nga mar ma mar xaaroo yow miy góor man miy jigéen may xaar. Maysa gëdd ko nga waroon maa may ndox boole ca sukk defoo ko bàyyil kay ma naan doo ma njëkk naan moom ba ñu ma ci tus. tontu Coro lu naqari li merloo na Maysa ba mi ngi ni fut noonu mu xëccoo ak jabar ji koog bi. Coro dëgër Maysa ne yalax koog bi ne ko réel la ampes. Coro Biige riir ne cas maq doom gi wéere woon ci taatu guy ga joxoñ gémmiñ gi Maysa bi fital giy baw ak bi ngóor siy waaf benn la. bal ba romb Coro sànni ngànnaay li te naa mooy na boo waafutoon doo nettali mukk sa mbéj mi. Maysa for maq doom gi ne moyul dafa dalagul dina dal nag lu yàgg-yàgg. jamono gaaw tànk loo seen bopp ba léegi genn ba romb la. ku noon Maysa saa xewar ak Coro Biige dinañu masa toog séqataal di waxtaan kenn du ko gëm. moo ne loolu am na tey ku leen fàttali seen jàppante ba ca tool ba dañuy reetaan ne la booba ndaw lanu sunu deret jegenu léegi nag ay mag lanu sunu taaw bu góor a ngi ëpp làmb rakku ju jigéen ji ku ko ni jëkkër a ngi mu ni la doom a ngi. waaw waaw at yi jàll diggante xuloo ba ca tool ba ak tey jege ni 20 fukki at. Coro Biige wasin na fi juróomi yoon ba muy xëccoo koog ba ak Maysa ca taatu guy ga ki mu ëmboon mooy Lat Coro moo màgg doon mbégte baayam ak sagu yaayam. Lat Coro am na fukki noor ak juróom-ñett dugg na néegu góor ba génn moo mani moroomam ca tool ya man leen ca làmbu ja. liggéeyu ndey añub doom la mag ñi wax mbaa liggéeyu Coro Biige Asta Mbooj mel na ni ko borom fooge. bu Coro di ree ngir naagu Maysa moom mi ngi ni cell bu ñëpp di kañ Lat Coro saa su jigéey ca làmbu ja Maysa ngi ni cell. li waral mu ni cell mooy wax jamu waxoon ba Coro nee mooy na boo waafutoon doo nettali mukk sa mbéj mi. daf ko tontu woon lii moo di moyul dafa dalagul dina dal nag lu mu yàgg-yàgg. waxi mag nag du yendu àll. looloo tax Maysa saa xewar ni cell de xalaat tiis wu tar ni tiif ci biir xolam. saa yu wéeteeg boppam mi ngi waxtu ana lu waral doom di añe liggéeyu ndeyam su ndeyam liggéeyul nag te moom mu liggéeyal boppam. liggéeyu jabar ci kër sax dañu ko war a leeral. setal togg ñu lekk duy ñu naan fóot mu laab ndax loolu rekk la déedéet xanaa ndax loolu lépp yaay dana ko defal doom jigéen dana ko defal càmmiñam. liggéeyu jabar ci kër soo koy seet ba ci biir loolu nuy teg bët mi ngi ëmb ci yu sew yi ñuy xeeb ci waxin doxin ak nekkin ci biir néegu sëy. mag ñee wax dëgg ñoom ñi ne li mu saf ki ko mat ca ko xam. liggéeyu jabar du daan doole daan jikko la njàmbaar baaxu góor la. li ñu taamu ci jigéen juy sëy mooy muñ te nangu. jigéen li muy juum bari na ne su meree du xalaat ëllëg faj ci saasi lay fexe waaye ku faj mer suuxat réccu ci lu wér. ndax Coro Biige Asta Mbooj a ngi réccu soo demee fàtte na bu yàgg la mu defoon yaakaar na ni foofa ca tool ba ca jamono yooya la yam. jëf day toppe ni takk ndeer bal ba moyul dafa dalagul dina dal. kañ lay dal ngal la Coro Biige Asta Mbooj su dalee ak fi muy dalee ak ci ki muy dal. jongama bul mereti ba diir sa jëkkër ndax xamuloo kan ngay jam. àpp ba jot na bal ba war naa dal. tàkkusaan a ngi raam ndànk jëm timis làmboo mbalaanam mu xonq jant baa ngi niroog xal wu mag wuy waaj a giim. ngelaw lu féex a ngi upp jóge sowwu wuti penku. moo ana fu ndaw yu góor ak yu jigéen yi bawoo ànd ak seeni ndënd ak seeni tama. ñoom dañu ngi fecc di woy di riir def wenn waame ni géej gu fecceeku di wal. namm tool yi xur yi àll bi ak dëkki pël yi wër. Lat Coro jógeeti ca làmbo ju mu wàlli woon jël ndam la. suq yaa ngi ko tungoom mu yëkkati joxoom. àll bii ñuy jàll moo leen teree yegg ca dëkk ba ñuy xaare Lat Coro ngir teeru ko ni ñuy teeroo buur. benn rëbb nag muy làqoo ngeer yi di diir am picc mu tag ci caru garab. bi rëbb bi yeeroo ba yaakaar ni jekku na picc mi balam ba dem tuy picc ma ni fay naaw ak i laafam yu jot di joow ci jaww ji. tuy picc ma naaw na waaye yuuxu jib na. nit a yuuxu nit ku dënd ba toj xol ba dog. ndaw yu góor yaak yu jigéen yaa ngay jooyoo tiim Lat Coro mi ni dàll jaaxaan sangoo deretam. yuuxu yaak jooy yaa nga jolli def genn buum gu dogul fenn ba dëkk ba. ndax jooyu Coro Biige Asta Mbooj yee fay jant bi ba timis gaawu maase. Coro Biige ngi jooy bay sërxat
naan wuy sama doom ja dee na neex baayam neex ndeyam rëbb baa ko jam. jigéen ñi dëkk bépp a ngi ànd ak moom di jooy góor ñi ku nekk jàpp ci kimam di waxtu lii kay kenn mësu koo gis. Maysa ne leen lii su amutoon bett ma. ñépp wër Maysa di ko laaj li ngay wax lu mu. Maysa ni jàkk coro biige wacc bopp bi ne ko neexul ba neexul waaye sa bal baa ngi soog a dal ku diir sa jëkkër jam sa doom. Moor ak Biram a fi nekkoon ñoo bokk ndey ñoo bokk baay juddoo ci genn kër màgge ci benn ëtt. ana kon lu wutale ñaar ñi ndey ji benn la baay bi benn la yar bi ñoo ko bokk dund ca tool ya ñooy tolloo waar. ana kon lu wutale ñaar ñi wuute wuñu naam ci bind wala ci nekkin waaye seeni wërsëg a yamul. Moor a mag ndax mooy taaw diggante juddoom ak bopp Biram juróomi nawet taw na fi ku la mag ëpp lay sagar la maam yi wax. bu ñu dee seet nag Biram a ëppi sagar fopp Moor daanaka moo yor kër baayam gi ñu dëkk. dafa mel ni ñaan yi seen baay ma Sàmba daan ñaan ci bopp Biram la lépp dal. mel ni liggéey bi seen yaay na fa liggéey ci seen kër baay Biram la ñu yàkkal lépp mu añee. wërsëg daa teel a gane Biram bunt bu mu fëgg mu gaaw a ubbeeku lu mu ñoddi mu dikk te du ci sonn. Moor moom su ko dara jombulit ngir njàmbaaram ak nangu gu mu nangoo liggéey dara yomb ko. bunt bu mu jublu mu tëju mu xëccee mu dagg balaa dikk mu xëccoo ñàkk mu yaakaaree mu tas day saxaar rekk te du tàkk. bi Biram matee am jabar dafa séq waxtaan ak baayam ne ko baay bëgg naa jabar xamuma lu Moor di xaar waaye su takkul man duma ko mën a def. góor gi ma Sàmba ne ko doom jabar kenn du ko mat dañu koy man sa mag daa mënalul boppam lu bari bay mënal jabar yow mi man jox naa la ndigal takkal. Biram xalaat ni baayam wax na dëgg waaye am na lu gën a jekk. mu nekk ba wéet ak Moor ca tool ya ne ko mag sama looy xaar ba tëkkagoo jabar. Moor samp goppam tontu ko rakk sama jabar kenn du ko mat dañu koy man sama loxo jotul sama diggu gannaaw ku sa mbootu jotul nag doo booti gàmb. Biram samp goppam moom itam delloo koy kàddu soo gisee koo bëgg mu bëgg la ma teg ci sa loxo loo ko takkee. mag jëree sempi goppam dellu ca waar wa di bay loolu neex naa dégg. jabar nag sunu ko dee waaj yor baa tax. Biram xool mag ji ab diir ne ko maay takk maay yor ba nga man ko. Moor ni xindet sampaat goppam ni jàkk Biram ci biiri gët ba mu wóor ko ni caaxaanul. mu ne ko soo mënee takk mën a yor du ma bañ mukk nga defal ma luy dolli sab sag ni ma la war a defalee nga ma war a defalee. man ak yow ñoo bokk lépp lu mooy bàmmeel. Biram takkal Moor jabar bi ndaw si sëy ba ñu dox weer mu fekk magam ca néegam ne ko Moor sama xel dafa nekk ci jël soxna waxtaanal ak baay ku ngeen seet ba mu doy leen takk leen mu sëy si wareef yépp ci sa loxo laa koy teg. Moor gise ak baay maas ñu tànn xale bu dal seen xel ndax kanamam leer na te gannaawam ñagu na neex naa xool te am na kilifa. mag ñi dañu ne jabar ko la mat saytaane. Kocc Barma Faal moom ne jabar goro ngir fayli ba. Biram boole yor jabaru magam jabaram ak i way juram kër gi neex naat am jàmm ndax juboo gu dëggu. wërsëgu Biram di gën di yokk jafe-jafe di gën a teqatal Moor. ñeetaan roofu ko ñur di ruux ci xolam kanamam di lëndëm kàddoom di jagas muy faral di beru ba jaaxal waa kër gi. bi mu muñee ba mu yàgg mu yedd boppam xalaat ni war naa diisoog mag ngir li ko lënt mu am ci lu leer. mu nekk ba suuf sedd guyyu mu fëgg baayam maas. bi mu ubbee buntam mu ne ko baay man de dama am lu ma jaaxal. góor gi ne ko moo doom li la jaaxal ba jar nga fëgg ma xaaju guddi gii lu mu. Moor àddu baay man ak Biram ñoo bokk ndey ñoo bokk baay fi ngeen ma jure fi ngeen ko jure ana lu tax mu seddoo alal ak bànneex man miy magam ma féete ñàkk ak naqar. baay maas bindi mel ni dañoo laal góomam bu làqu woon. doom laaj nga lu jar a laaj bi nga ko waree laaj sax yàgg na tontali nag yorewuma ko ku ko yore
sa yaay sa ndey laggal waxtaan ak moom. ca ëllëg sa ca guddi ba suuf seddee guy Moor fëgg yaayam na fi ne ko ndey sama biig am na laaj bu ma laaj saa baay nee na yaa yor tontu li. soxna si jóg toog ne ko mbaa jàmm rekk. lu tax biram mi nga xam ne maa nàmp yàbbi mu nàmp séddoo alal ak bànneex man ma féete yoo ñàkk ak naqar. lu dënd baay maas ba rëccoon dënnu yaay nafi bi rëcc na lu ko raw. bi mu dënniirloo as tuut ne doom laaj nga lu jara laaj bi nga ko waree laaj sax yàgg na. loo ciy tontu say nopp. doom bi ma sa baay di jël dama nekkoon ci sama digg daw jonga ma woon ba lépp yomb ma dara jomb ma. sa baay di ma neexal lu ma joxoñ mu dagg balaa am ci man bànneex sonn lool dama gisoon sama taar ba faaliwu ma kenn. li ma saa baay ak magi dëkk ba yebe woon lépp laa xelli ci gaalu xaj di waxe di defe ak a daagoo sama sago. ci jamono jooju nga sosu juddu ni ma sonale woon sa baay noonu la àddina di sonale. dama jafe woon sa baay moo tax yoon woo mën di aw jafe-jafe teqatal la. waaye biramit yaa ko jur ci benn sëy bi. sa rakk moom bi muy juddu fekk na sama xel ñor ba ma xam ne jëkkër du moroom sang la. xam ne jigéen juy sëy day nangu su bëggee wërsëg ak barke wuyu doomam. moor ni cell ndax gët yee ngi taa. yaay ji yër ko ne ngal la bul jooy taawu ndeyam yeesuloo ci say nawle te yaafusoo man mii maa juum ba lor la. waaye yaakaar naa sa jabar li nga ñàkk sa doom dina am lu ko ëpp fopp ndax ndeyam teel naa nangu am déet. Moor sërxat dëggal kay moom Kiné day ku nangu la waaye nag jigéen day nangoo ko jëkk lu mu def ci mbaax ci néegu sa yemit doyul ndax lu mu def ci naka sudul noona du lor boppam rekk waaye dana lolaare ñoñ seen yoon nekkut ca la mu def muy ak njabootam.